But I don't know what to talk to you about. That's the problem. It's fine, but are you getting ready for a break? Yep. I'm going to my grandma's house today. Yeah, we're gonna celebrate it there with my cousin, my aunt, at my grandma's house. Oh, okay. Yeah. How are you? Assalamu alaikum yeen wan na ngaan wari balagose mi ngi leen ziar di leen wax inshallah ñen wadjal beuti salum comme ñu ko ran defé at bu ne lande metaba ma ne ci kan leela ibal nogay sama jël baat waral daan wari balagose te na ngaan def ko ci bismillah jexal ko ci alhamdullah ñibbi baat ba ci tok comme nak at bi bu sobe yalla ñu ngi leen di xaar wali balagose beuti salum 2023 entre yi ngeen ñu dem inshallah te na ngaan paralel waral daan pardon. Hello guys, j'espère que tout le monde va bien. Vous êtes en compagnie des jumelles Ma et Mota. Bo bu ge xam wali ci lu mu nek. Wow, info urgent yi day def dara légui nga am ko légui sur l'ensemble des réseaux. Da ngay suivre Wali info urgent. La chaîne leader, le numéro 1 de l'actualité, du buzz, des informations people. File, abonnez-vous et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Fara ma reine yi, fi moy chaîne bu baax bi avec mon ami Leuze.